boobu ba léegi gisaguñu ñu fay sax benn ànd ak benn partenaire te boobu ba léegi xale yaa ngi ko topp di ko dégg di ko seetaan topp ko surtout moom la ñu mën a réaction ñu bëgg a xam ñu fay fan di jëm ci parti bi di waaw am collègue maa lay fay am collègue di nuyu téléspectateur yi Wassare TV di nuyu comme ni ko waxee ñaari champion bu ñaar yàlla yàlla may ko dal dimanche di nuyu waa Sénégal waa Dakar et waa Parcelles Assainies bon je pense que c'est question c'est une question politique mais bon je préfère ñu wax ci combat ñëwal boobu pare ñëwal boobu pare mais non xam nga en fait jamono du si nekk ak li xam man l'expérience m'a appris que affaire yi jaxasoo la ngay taxaw te du repli pour ne éviter de faire des erreurs yoo xam ngeen ne ñun lu ñu mën ci def rek di koy assumer et puis di koy wax donc aussi réfléchir en accord ak ñi nga xamante ne ñoom lañu àndal te bu ñu jotee rek dinañ génn wax li ñu xalaat assumer ko wàcc sur le terrain bu ñu tànnee candidat bi nga xam ne la ñuy jàppale aussi on va l'assumer te yàggagul dara. mais ñu ngi seen diggante bi ñu tey ñu gis ko waaw Ibou Ndiaye suma rakk la et puis rakk la féete day xañ a wërsëg ku xam Ibou Ndiaye xam ne c'est un lutteur mënoon na def comme yeneen bëri mais moom dafa ma def mag moo tax li may yëngatu dafa si jàppale moo tax muy yëngatu aussi dafa siy taxaw bu baax a baax a baax moo tax moom dafa koy fekk bu ñu jógee mais comme pees na Parcelles Assainies tey Ibou Ndiaye jëm lew 3 ay émission lan lañ lépp lu mu laaj rek dinañ ko def parce que Ibou Ndiaye moom si lu mu nekk rek li ma ko wax la nee naa ko même bu la amee promoteur boo xamante ne dina la tëgal combat bu la fay mën nga fay la pour mu am ndam parce que moom ko laaj ko kafu koo xam ne loolu ndax naa ko keroog day naa benn promoteur bu toog ma ne ko Ibou Ndiaye tëgal ko combat ak ku la nekk bu la neexee bu ko fay parce que dama xam ne c'est un champion qui mérite ñu respecté ko et puis malheureusement xam nga comme doole dafa bëri gars yi dañ koy xaw a mën mais ñun waa Parcelles Assainies na ko war a dooleel xam ne fii lay yaroo fii la màggee et puis suñu rakk la malheureusement nag xam nga quelquefois peut-être ak jikko séeréer bi moom moo tax rek intégration day xaw a des mais ñun suñu rôle mooy may ko doole lu mu laaj ci li ñu mën moom ñu def ko ba mu bëri ñu ay nawleem te xam naa ne bu bëri ñëw incha allah na si ndax le 3 incha allah. côté mobilisation bi dafa baax loolu moo na sax nee na dem fi di ko gars yi jox ko waaw. tey ñu ngi wax ak Ibou Ndiaye parce que dafa ne moom tey gisul kenn ku accompagné kay weesu waa Parcelles Assainies ak waa Jokalante. mais bien sûr Ibou Ndiaye bu bëri damay def Ibou Ndiaye bu bëri mënuma ñàkk a dem en fait parce que mooy li ma la wax suma rakk la mu mënti bëri damay dem mu gis ma gis ko ñaanal ko yàlla parce que mu koy yéene parce que xam naa ne ma yéene na ma li may si li may yëngatu damay ñëw si damay ñëw incha allah bien sûr. waaw di sant ñëpp di gërëm di nuyu waa Parcelles Unité 26 di nuyu gars yi ba ko fekk yëpp di nuyu suñu grand góor di ko sant bu baax di ko gërëm di nuyu gars yi di nuyu grand artiste naaga mais suma waay bi suma xarit ñu yàgg mën a moom di sant ñëpp di gërëm ñëpp góor nag moo ko ma fay parce que yaakaar naa ne seen boobu bii lañ ma joxoon ñu ñëwee wax ko si changé mu ne wax bu jox kenn bii bindoo ma chèque ak alxuraan dañ retiré waaw kon kii aw ma fayam ko sant bu baax di gërëm parce que Parcelles bëri na ay bër waaw te ñëpp lay jàpp suñu grand Modou combat bi passé dugal na si ko waaw yaa ngi nii tey ñëw di fekk ci artiste bu mel ni naan muy doomu Parcelles waaw boo jeune Parcelles yi ku si yëngu si dara da ngay jàpp muy si football bi yaa ngi gis kii woykat man bëgg la chaque jour que jël fait social bi fii boo day recevoir te daw waa Parcelles waaw te bu ko nekkoon mu dem si yeneen kër yi ñu bëgg a feneen loolu mu dem toog États-Unis si jabar mais chaque jour mu ngi fii Parcelles saa boo ñëwee fii nga koy fekk du ne tëj leen kër yi utul ay xaj utul ay gardien utul dara bu ko nekkoon teg sa kilifa nga teg ay gardien sa buntu fenn kenn du yëg waaw mais deful loolu waaw xëy na kenn du ko ñaanal jàmm du ko ñaanal tudd fan ak waa mouvement bi yëpp waa réaction waaw mooy comme ni nga ko waxee rek man tiituma ay billet tiituma ay mbooloo tuuti mobilisation parce que boo fay nii fu mu nekk sa bilan wax na ko promoteur bu pare pour tëgg combat Ibou Ndiaye bu la neexee jël sa xaalis li ci war yëpp moom dina ko def parce que suma grand la comme ni nga ko waxee di ko nuyu raxam tamit
di nuyu laay xam nga di nuyu waa Parcelles ba 26 bi wax waa Parcelles nañ ko dooleel jàppale ko parce que xale la te bëgg na lu muy def te Parcelles bëgg nañ ko jox nañ ko boobu surtout jeunes yi boo kenn mënul gagné Parcelles te àndoog moom loolu c'est impossible suñu borom moo ko def si xaw jaar waaw te képp kuy jeune di yëngu si benn affaire muy sport bi muy wëy bi muy yëpp tey gis nga naan concert bu mu yëg mu ngi wëy boo di wëy si di baara bi doomu ndeyam waaw kon dañ koy sant bu baax di ko gërëm comprendre nga waaw kon ñoo ngi sant bu baax mouvement réaction bi yëpp mouvement bi ni ci ginnaaw ñu koy gunge ñoom sóobu ñoom élage ñëpp parce que tey affaire bi boo dafa yaatu te ñu ngi ñaan suñu borom def ba def ko président parce que jàng na am na yar te bëgg na politique gën na lu muy def ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax man moom ko à ma part personnelle man aw ma fayam di ko sant bu baax di ko gërëm parce que mënoon na ma seetaan mënoon naa ñëw indi ko billet yooyu yëpp parce que man billet yi sax dama tiit somme bi mu toog mais mënoon naa ne mu jënd benn bopp rek ne ma garaaw jox ma ko rek ma dem waaw mais imagine toi millions yi toog noonu nga yëkkati ko jox ko financé nit ko kon presse ñu yëkkati xaalis jox ko di nga woon naa la loolu manqué wax kooku amoo fayam waaw di ko sant bu baax di ko gërëm di jox gars yi rendez-vous le 3 incha allah ñu ko ñëw stade waa Parcelles mu bëree mu yor incha allah daal ak waa Diofior ñoom ñëpp naa di day ñëw waaw am na ma fi ñaar ñoom Sidi Bara ñoom Sow kenn du des gars yi nañ def mobilisation bu rëy ñëw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant séeréer waaw seen naa seen boobu la séeréer kon ñëw la ñu bàyyi ma toog fii rek boo managé la rek ñu ñëw ci côté politique dañoo gis ne boobu léegi dëkk bi ñu déclaré ne candidat bi wala parti bi naa nekk wala léegi boo dee bokk ci ginnaaw wala boo dee ñëw samp léegi lan la ñu mën a xam waaw pël man temps yow génn nga si làmb yaa ngi si politique bi parce que politique moo xew bon pour être clair retirer les candidatures yooyu pendant je pense weesu et puis nit da ngay raisonnable quoi moi je suis pas que ces personnes là yi nga xamante ne dañu bëgg tur ba dem jëli fiche de candidature ne da nga bëgg nekk président tout en change doo gagné man néew ma di dóor kenn moo tax ma teel a ne du ma candidat yàlla xam na ne ñii di woote candidat bi li ñuy def li ñuy wax yëpp ak li ñuy defee mën naa mais lu jot rek dafay yomb lu toll nii c'est-à-dire avec Parcelles Assainies mairie Parcelles Assainies mën gën a ñor parce que waxuma ne nit dina ëpp alal nit dina ëpp doole nit dina ëpp lépp mais nit gën ma bëgg Parcelles Assainies boo mën dina yomb waxuma ne maa gën a bëgg nag kon nag Parcelles Assainies dafa ñor te lépp lu may wax rek foofu laa koy dëgg a delloo maintenant on va vers une échéance présidentielle effectivement ni ñu doon def 2014 def ko 2016 def ko 2017 def ko 2019 def ko 2022 moom la ñuy defaat 2023 mooy on est en train de discuter di xool le meilleur profil bi nga xamante ne bu toogee dina dimbali Parcelles Assainies te Parcelles Assainies nañ si am seen njëriñ parce que lépp lu ñu am Parcelles Assainies ñoo ko gën a ñu ngi siy waxtaan te buñ si paree dinañ waxtaan ak candidat yi nga xamante ne peut être moom la ñu tànn am nañu yaakaar si moom parce que pour yaakaar kese moo fi nekk et puis ñu nangul ñu aussi suñu bëgg-bëgg si Parcelles Assainies ku ñu nangul loolu ñu nangul la sa bëgg-bëgg bi nga am si Sénégal et puis on t'accompagne yàlla xeex si nag wàcc si sur le terrain on va se battre pour que tu sois président boo nekkee président la Parcelles Assainies ñu jàppale artistes yi comme ni ko Ibou Ndiaye waxee léegi lu mel ni Nadio aussi une star si Parcelles Assainies c'est-à-dire c'est des jeunes yoo xamante ne les autorités dañ leen war a doole parce que drapeau Parcelles Assainies ñu représenté ku mel ni Mamadou Lo ku mel ni Ibou Ndiaye en tout cas ñëpp ñi nga xamante ne ay daw lañ pour Parcelles Assainies redorer son blason parce que mooy commune bi nga xamante ne moo ëpp électeur ci Sénégal kon Parcelles Assainies dafa war a am dayoo ak wàccuwaay du dëgg donc xam naa ne gars yi namm nañu mais nañu déglu rek ñu ci waxtaanee ak ñëpp dëgg ak suñuy frères yi dinañ wax li ñu xalaat et puis on assume incha allah. ñu gis boo du xaar bu taal chaque fois boo jeunesse bi boo dee wax muy jeunesse boo dee côté bi nga nekk muy politique muy jeunesse à chaque fois yaa jeunesse bi sa diggante jeunesse bi. parce que sama diggante ndaw yi c'est une relation d'amitié et de confiance ak yërmande nag bu bëri quoi dëgg yàlla ak yërmande bu bëri parce que jeunes yi naka rek wax mais il faut nga considérer leen nangul leen seen gis-gis mën leen convaincre si li nga jàpp ne moom moo gën mais quelquefois les gens dañ leen di xaw a stigmatiser par exemple dañuy gis koo xamante ne day màndi rek ñu ne non mandikat la bokkul alors que non cette personne là boo ko bëggee génnee si li mu nekk da nga koy nangul li mu doon après nga naxanteeg moom ba dem fii laa la bëgg a jëmee donc moo tax ñun nag amuñu problème kii si ay affaire de kii nii la mel kii nee la mel kii bandi la kii sàcc la amuñu problème boobu nañ ñu respecté rek ñu ne leeral ko loolu moo tax jeunesse bi aussi
delloo ñu loolu ba tax bu jógee jeunesse bi yëpp jóg topp ñu c'est pas parce que dafa am lu ñu leen di jox non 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 amuñu alal boobu mais c'est parce que c'est une relation boo xamante ne c'est sincère et c'est naturel te xam nañ su ma yéene si Parcelles Assainies aussi ayca comme que ci làmb la ñu wax nee naa la dinaa la seet si wax ci li nga xamante ne moom ci nga ñëw man li ñu ci làmb ji dafa fort incha allah diggante boobu la ki nga xamante ne mooy Guèye Boussa tey mu waroon bëre li nga xamante ne mooy dara wala su amee yëpp sa taxawaay ci bés bi diggante ko le 3 incha allah lan la ñu mën a xaar ci waaw li ñuy xaar si suñu taxawaay mooy lu simple man ba ñëw ànd ak waa mouvement réaction yëpp ànd ak waa Parcelles Assainies pour que xam ne ay góor la lebal quoi parce que à chaque fois may def élection lu mu métti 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 mi ngi sama wet lu dëgg il me protège ah il m'accompagne et jour élection bu jotee aussi lépp lu mu def pour ci influence à travers ses amis ak yooyu daf koy def te dafa tuur fu mu dem si télé bi dama góo fee laa faral kon kooku nag bu ayee man damay def damay bàyyi suma lépp fépp moo am si xarit ak yooyu c'est-à-dire dañ koy yokk te làmb ji nag dafa toll foo xamante ne bët buy def gaa dañuy xalaat yow mobilisation bu ñu waxee mobilisation booy jënd billet promoteurs yi léegi dañuy jox billet parce que ñoom aussi dëgg dafa métti si ñoom maintenant mooy li may wax léegi soxna si rek loolu laay waxaat Obali ku koy tëggal bu la neexee nga jox ko si billet ñu fay la sa billet parce que ñun dañ ko bëgg a accompagner ba mu bëreeg ay moromam parce que ba léegi bëreegul ak ay moromam te moromam mi tey ñoo taxaw fenn. ayca tey nga ñëw doon pare open press làmb ji gars yi dañuy xaar ak li nga xamante ne mooy pare. supporter làmb ji supporter laay ñëw. supporter lay doon. waaw da ngeen ko supporter si. bien sûr. d' accord nee nañ Obali ba tey bu mu fexee ba bëri ay moom lu muy bëri war a bëri moom sànq nee na mbër la mais lu koy def mbër donc. mbër la ba pare. kii c'est confirmé mbër la non moom confirmé na mbërëm ba pare parce que c'est un champion si comment il s'appelle drapeau chef de l'État loolu ay ñoom Yékini non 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 voilà bëre bëre la rek c'est-à-dire lutte avec frappe nag dafa am lobby am réseau te waaw bien fépp am na lobby loolu c'est pas méchant lobby c'est pas péjoratif dans la vie lépp dafa am lobby si musique bi si leneen ak leneen lobby moom mooy fexe ba am ay connexion par ci par là pour ñu jaarale la si yoon lobby boobu la manqué woon nag te lobby yaa ngi nii mooy li gars yi wax link waaw link yaa ngi nii mooy ñi nga gis nii xam nga tey bu mbër ñëwee ñu ne la tëggal ko bu ko fay loolu yomb na mooy c'est-à-dire doo ko jox si biir ñun dinañ ko jënd parce que suñu rakk la te daf ñu jox boppam kon ñun suñu alal du ñu booleeg moom même bu ñu koy jox ba pare ñàkk pour mu am ndam dañ koy def. mais moom nee na adversaire bi ko ragal. waaw mais bu andee supporter daan adversaire du ko mën a ragal non non daan rek ñu gérer bii. waaw mais di tàggu waa Wassare ci bi yëpp di leen remercier si yëg-yëg bi aussi di leen wax ne suñu rakk Obali dimanche bi ñëpp ñëw supporter si donc je vais lui laisser la dernière parole di wax ne da ngeen xaar très prochainement incha allah di wax leen suñu gis-gis si réew mi parce que réew mi nag soxla nañu waxtaan ak gars yi quoi lu dëgg jërë ngeen jëf. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw bi ma sol xaalis xaal waaw muy sunu grand nekkoon si mouvement bi nekk doomu ndey boobu tey boo gisee lu tax ñu rendre ko ñu commencé parce que koñ koñam la man xam nga comme li ma nekkee rab boobu mu doon nekk tout temps si wetu boobu ko ñaanal suñu borom yërëm ko xaare ko àjjana moo tax tey ñii rek lañ ko mënoon a delloo ñu ko si biir koñ bi quoi di sant ñëpp di gërëm ñëpp séeréer. séeréer waaw. ayca jërë ngeen jëf.